لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان لنيل الرضا من الله الملك الديان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده رب السماوات والأكوان العزيز الغفار المنان ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله إمام العادلين وقدوة العاملين صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم واقتفى أثرهم وصار على دربهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit yi ñi ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo nu xéewalee gëm yàlla waaye moo farataal ci sunu kaw woor weeru koor ngir ñu mën a am ngërëmam moom sunu boroom subhanahu wa taala ñi ngi seere ne amul benn buur budul moom mi nga xam ne mooy borom asamaan mooy borom mbindeef yépp moom mi nga xam ne mooy aji tedd di aji jéggale di aji xéewalaa kon ñi ngi seere ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la mboolem ñi maandu ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen njiit waaye mboolem ñiy jëf ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royuwaay yal na ko yàlla doole xéewal ak mucc ak ci saxaabaam ak mbooleem ña leen topp ci ak rafetal tey xeñtu seeni jeexit ba bisu pay ba gannaaw loolu mbokk jullit yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla ndax ragal yàlla bu fekkoon dañuy koddaayu mën nañoo wax ne mooy koddaay gi gën ci koddaay yi li gën ci li doomu aadama di koddaayoo mooy mu koddaayoo ragal yàlla mbokk jullit yi gannaaw fan yu néew rek insha allahu danañu am gan gu tedd moo tax loolu tey mooy sunu tomb waxtaan te mooy gan gi nga xam ne ñi ngi koy séenu muy gan gu mag di gan gu tedd di shahru ramadan al mubarak nga xam ne lu nekk am na sang boo ñëwee ci doomu aadama yi am nañ sang koo xam ne mooy seenu sang boo demee ci malaaka yi am nañ sang waaye boo ñëwee nag ci weer yi ak bis yi am nañ sang bu dee weer yi seenu sang moo dëgmal te mooy ramadan al mubarak kon loolu mooy nekk sunu tomb waxtaan te mbir mu nekk nag mbokk yi bu dëgmalee am ak mbir mu man di doon ngir nga mën caa tabbi wu rafet laaj na wàccaay kon insha allahu naka la ñuy waajalee ramadan mooy nekk sunu waxtaanu tey insha allah gan la gu tedd goo xam ne ñeel na mbooleem xeetul islaam muy gan goo xam ne du ganuk simple comme ni ñu koy waxee gan la gu mag ndax lan ndax gan la goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu ko yónnee ñu war koo teral war koo teeru comme na mu yellee ci moom ndax kenn ku nekk ci ñun ñii buy am gan rek muy gan goo xam ne fa muy jógee dafa am wàccuwaay lool wala dañ ko faa bàyyi xel wala dafa am cër la sàkk na ci gan googu bu koy ñëwal dana ko waajal dana waajal gan googa ngir bu ñëwee gan ga man a xam ne kii kat jox na ko wàccuwaayam waaye teral na ko kon nag bu fekkee ne dañoo am gan goo xam ne mi ngi ñu dëgmal si muy gan gu tedd goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu ko yónnee muy weeru koor wax dëgg yàlla war nañoo am wàccaay wu rëy rëy woo xam ne war nañ ko koo waajal bu fekkee ne bëgg nañoo texe waaye bëgg nañoo mucc muy gan goo xam ne nag li muy ñëw bëriwul ndax at mu nekk benn yoon la cay ñëw gan googu nag mbokk yi mooy weeru koor muy weeru alquranul karim ndax kat alquran ci weer wii di weeru koor ci lañ ko wàcce woon moom alquranul karim kon loolu rek doy la ko sëkk ngëneel te mooy lan mooy alquran ñi ngi ko wàcce ci weeru koor te alquran moom lépp lu mu laal rek day daal di gën la mu laalu te alquran ñi ngi ko wàcce ci weeru koor muy weeru ay may di weeru ngëneel di weer woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ciy ubbi bunti aljanna yépp waaye daf ciy ubbi bunti yërmande yépp waaye daf ciy tëj bunti sawara yépp waaye dafay jéng saytaane yi ak jinne yi nga xam ne dañoo fétteerlu bokk julli di kon lii jar na waajal te ñu ngi koy amee rek ci weer bi nga xam ne moom lañ dëgmal nga xam ne ay fan yu néew insha allah ñu tàbbi ci kon lii lépp ci weeru koor la nekk kon yàlla na ci jullit bi mu waajal ko ngir man koo woor bëccëg yi waaye mën a taxaw guddi yi di naafila ngir mu mën a tuufu ci aw yiw ak i ngëneel waaye mu mën a am barkeb weeru màgg wi ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran
ne yéen ñi gëm yàlla maa farataal koor ci yéen comme ni ma ko farataalee woon ca ña leen jiitu ngir lan ngir ngeen mën a am ragal yàlla. ndax kon mbokk julli di weeru koor ku ko taxawee na nga ko war a taxawee màng ko na nga ko war a màngee bu jeexee la nga cay jëlee mooy résultat bu rëy bu am solo boo xam ne saa su nekk dañ koy dénkante te mooy ragal yàlla. kon lu mat a taxawee la mbokk julli di weeru koor lu yay la lu jaadu la ñu waajal ko ndax kat mooy ponkum ñeenteel ci lislaam juróomi ponk la weeru koor mii mooy ñeenteelu ponk ba ci ponk lislaam te dafa bokk ci gën ñi gën a tedd waaye di tereet te ab tereet la moom weeru koor tereet la boo xam ne loolu ci xas raw mën ngaa wax ne bayo boo nga xaaraat déwén waaye liñ ci mën a fàggoo ci aw yiw ak barke ak i xéewal mënoo koo fàggoo ci wenn weer wudul weeru koor moo tax jullit ñi dañ koy waajal bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne xam nañ weeru koor xam secret bi ci biir dañ koy waajal bu baax a baax ngir bu ñëwee ñu mën caa taxawaay bu rëy rëy ndax kat lépp loo waajalu dana jafe loolu nga mën koo taxawee taxawaay ba ca war ndax wax naa ko léegi weeru koor mooy weer boo xam ne sunu borom daf ciy jéggal jaam ñi waaye daf leen ciy goreel ci sawara waaye mooy wenn weer woo xam ne moo jagoo génn guddi goo xam ne moo gën junni weer te mooy guddig laylatul qadr te guddig laylatul qadr googu mi ngi ci biir weeru koor kon jar na waajal ngir loolu muy nag occasion boo xam ne mën naa am bu la rawee dootoo ko dabaatal ndax dañuy wax ne occasion góorgóorlul boobu bu mu la raw ndax bu la rawee mën naa am dootoo ko mën a dabaatal kon kem ni ngay waajalee weeru koor rek noonu nga koy màngee koo gis weeru koor ñëw mu taxaw ca taxawaay bu dëgër taxawaay bu wóor ci nangoo woor nangoo def lu baax nangoo def xiyaamu layli naafila xamal ne kooku daf koo waajal bàyyit ba weeru koor gi ñëw rek mu sóobu ca noona bokk na ci li ñuy waajalee weeru koor nag li ci njëkk mbokk yi mooy ngay ñaan sunu borom mu may la nga fekkee ko mooy nga ñaan yàlla mu may la nga fekkee ko ndax kan mbokk yi fekkee weeru koor xéewaluk sunu borom la dowul ne rek jàmm bi mooy ne man weeru koor insha allahu faw danaa ko fekkee déedéet waaye ngëneelu sunu borom la ndax ñaata nit ñoo ko fekkee woon daaw te ren fekkee wuñ ko ñaata nit ñoo ko fekkee woon daaw te ren dana leen fi fekke de waaye boo sàgganee duñ ko mën a taxawee ngir ña nga ne lacc ngir ak wéradi kon bu la sunu borom defalee tawfiix ba nga fekkee ko wala nga dëgmal ko bokk na ci li ñu koy waajalee mooy di ñaan yàlla mu àggale la ci weeru koor ngir nga mën koo taxawee ndax nit ñu baax ñi kat dañ ko daan ñaan dañ ko daan teel a ñaan sax ci rajab lañ daan ñaan sunu borom naan ko allahuma barik lana fi rajabin wa sha'ban wa balighna ramadan sunu borom yàlla nag nu barkeelal rajab ak sha'ban te àggale na ci ramadan kon bokk na ci li ñu koy waajalee mooy di ñaan yàlla mu may la nga fekkee ko waaye bokk na ci li ñu koy waajalee mooy sant yàlla sant sunu borom subhanahu wa taala bu la ci eggalee nga sant ko ci xéewal gu rëy googu mu la defal ndax xéewal gu nekk dafa laaj sant ndax cant ga mooy tax ñu mën laa dolli ndax fekkee weeru koor ku ko yàlla defal war ngaa sant sunu borom cant gu rëy rëy waaye bokk na ci li ñu koy waajalee mooy nga am ci mbégte bu weeru koor ñëwee nga am ci mbégte mu rëy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga daan bégal sahaaba yi bu weeru koor jotee abu hurayrata radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan bégal sahaaba yi di leen wax ne qad jaakum shahru ramadan shahrun mubarakun iftarada allahu alaykum siyama yuftahu fihi abwabul janna wa yughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi shayatinu fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurrima xayraha faqad xurim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor masaane ñëw day bégal sahaaba yi ne leen weeru koor ñëw na de weer la woo xam ne dañ ci ubbi bunti aljana yi tëj ci bunti sawara yi waaye jéngi ci saytaane yi waaye weer la woo xam ne guddi gi gën ci la nekk muy guddi gi laylatul qadar ku yàlla xañ aw yiwam xañ na la wépp yiw waaye ku yàlla defal aw yiwam defal na la wépp yiw kon mbokk jullit yi bokk na ci li ñu koy waajalee mooy bég Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu noonu la ci daan bégee ba gis nga boo demee ci xasiid ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi booba daf ñu doon ndokkal weeru koor tabbi gu mu tabbi si di wax mbégteem mu am ci weeru koor kon nit ñu baax ñoo ñoom dañ doon yàkkamti weeru koor waaye bu ñëwee dañ ca daan bég kon bokk na ci li ñu koy waajalee mooy di ca bég di ko waajal ànd ak mbégte waaye bokk na ci li ñuy waajalee weeru koor mbokk jullit yi mooy bu fekkee ne weeru koor yi weesu dañ cee amoon bor nga gaaw fay ko balaa weer wee ñëwaat kon bokk na ci li ñu koy waajalee mooy bu egsee ci Sha'ban da nga amoon bor boo amee woon nga gaaw fay ko rawatina mbokk soxna yi nga xam ne dañ ci faral di am ngantul jigéen wala koo xam ne dafa tawat wala koo xam ne dafa nekkoon ci tukki yooyu yëpp
bu yàlla dogalee nga amoon ca ngant ba weer wi ba koor gi jeex bu yàlla dogalee ñu dëgmal koor bokk na ci la ngay waajalee weer koor mooy fay say bor yi nga xam ne moom nga amee woon. waaye bokk na ci li ñu koy waajale mbokk julli yi mooy nga sàmmanteeg faratay julli yi ak lépp lu baax waaye nga sàmmanteeg naafile yi ngir lan ngir bu weeru koor ñëwee nga mën a dugg ci koor gi ànd ak fekk sa bakkan miin na jaamu yàlla. ndax waxoon nañ ko ci suñu xutba yi weesu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mu daan waajalee weeru koor mooy da daan woor lu bëree bëri ci saabaan ngir lan ngir miinal bakkanam bu weeru koor ñëwee mu mën koo woor. ndax kat bëri waa ne koo xam ne tàmmul kooru ngàtt nga bu day tax bu weeru koor ñëwee day sonn lool am jafe-jafe ngir mën a taxawee weeru koor. kon bokk na ci li lay dimbale mooy nga teel a tàggat sa bakkan ci biir saabaan ak lu ko jiitu ci jaamu yàlla ak woor su ko defee bu weeru koor dikkee fekk sa bakkan tàmm na ko woor day jàppandi ci yow lool. ba ci tàggat sa bakkan ci naafila ndax weeru koor weeru naafila la koo xam ne tàmmaloo sa bopp taxaw guddi di naafila dana jafe lool bu weeru koor ñëwee nga man ko. bokk na ci li ñu koy waajale mbokk jullit yi mooy nga jéem a xamlu wala nga jéem a xamlu lenn ci ay ngëneelam ndax kat mbokk jullit yi daa sàkk ci ne ku xam ngëneeli weeru koor da nga ko yàkkamti lool te bu ñëwee da nga ko taxaw na nga ca war a taxawee. léeg-léeg ñàkk xam day waral nit ki du sawar ci weeru koor waaye ku xam ngëneel li ci nekk yàlla xam na ne da nga koy yàkkamti lool te bu ñëwee da nga ko taxaw taxawaay ba nga ca war a taxaw. kon bokk na ci li tax nga xemem weeru koor mooy nga xam ay ngëneelam waaye nga xam ay jagleem ndax weeru koor dafa am ay jagle yoo xam ne moom rek moo ko am xëy na ci xutba yi di ñëw insha allah danañ ci ñëw. waaye bokk na ci li ñu koy waajalee mooy tuub gu sell ak jéggalu yàlla sunu borom subhanahu wa taala say bàkkaar ak say mooy yàlla ndax kat bàkkaar day xaj nit ki même bu bëggee topp yàlla sax xelam nekk ci bàkkaar daf koy diisal ba du mën a topp yàlla. moo tax alxasanul basri rahimahullah ne woon na bàkkaar day xañ jaam bi daf koy xañ mu mën a taxaw guddi maanaam benn bàkkaar rek bu nit ki def dana ko xañ bu bëggoon a def lu baax wala mu taxaw naafila sax daf koy jafe. moo tax boo demee ci masaalikul jinaan Sëriñ Tuubaa ba nga fay wax lu mel noona kenn ci nit ñu baax ñi daf ne xurimtu an aquma fi layaali 5 ashhurin ala tawali min ajli danbin wahid nee na man de dañ maa xañ may taxaw guddi juróomi weer yàlla yoo xam ne mënu maa naafila ngir lan mu ne benn bàkkaar rek bu ma def gis waajuy jooy ma ne kii de jooy mi ngistal la rek nga xam ne loolu rek laa wax yàlla yóbbee ma ca ma am juróomi weer yoo xam ne mënu maa naafila guddi kon ngal la ñun ñi nga xam ne ci ay bàkkaar képp la ñu dëkk. kon dafa bokk ci liy diisal jaam bi ba jaamu yàlla du neex ci moom du ko sawar mooy bàkkaar yu bëri. mbokk jullit di bokk na ci li ñuy waajalee weeru koor mooy nga fas yéenee na xam attey koor nga xam attey koor xam ay farataam xam ay sunnaam xam lañ sib ci koor ak la koy yàq ak yan mooy waral sa koor yàq yooyu yëpp jullit bi daf koo war a waajalee koor bu weeru koor jublusee mu dem ci ku ko tane mu xamal ko lii. ndax kan mbokk jullit yi suñu mbiri àdduna yi jox nañ ko yitte lool appareil bu bees donc ku ko ci am ci ñun lang wa sax du ko dégg waaye balaa am ñaari fan dana ko mën a manipuler xam bu baax a baax ni mu koy jëfandikoo. kon nag noonu la sa diina war a ñoree bu baax a baax buñ ne weeru koor a ngay dëgmal si demal ci ku la tane mu leeral la attey koor lan mooy ay farataam lan mooy ay sunnaam lan moo koy yàq luñ ko sib ak lan moo koy dagg yooyu yëpp dafa mat a xamlu. mbokk jullit yi bokk na ci li ñuy màngee weeru koor mooy nit ki war naa teg programme bu leer nañ ñi ci weeru koor wi ne man insha allah bu koor dikkee nii laa ci fas yéene doxee ba bu koor ga dikkee mu mën a doxee noona tëral programme bu leer nañ ñi wattandiku yi nga xam ne day sànq waxtu rawatina topp rek réseaux sociaux yi ni ñu koy waxee fu ñu la fekk nga nekk ta loolu mbokk yi li muy sànq ci ak dund bëri na lool kon loolu yëpp dañ koo war a bàyyi xel fexe ba suñuy waxtu ñu mën koo màng ci weeru koor dundal ko. waaye bokk na ci dañ koy waajalee mooy delloo ay tooñaange balanta ay xaq yiwénal suñuy diggante loola ndax dana woyofal bakkaar yi ba jaamu yàlla gi ñu mën cee taxaw ndax kat weeru koor buy dëgmal si jullit bu nekk bu yëgee ne man amel naa sama mbokkum jullit xaq war naa gaaw àq jooju mu delloo ko bu dee ak tooñaange war naa gaaw jéggalu tooñaange ko ngir mu mën a dugg ci biir weeru koor nekk ko set wecc waaye nekk koo xam ne amulul kenn xaq. bokk na ci li ñu koy waajalee te daj ci moom la ñuy jeexalee insha allahu mooy nga tër programme bu jàng alquran ndax wax naa ko sànq weer wi weeru alquran la ña daawul jàng alquran sax wala mënuñ ko war nañoo nab yi ci téere bii rawatina ñi nga xam ne yàlla dénk na leen ñu mën alquran luñ man war nañ ko cay def luñ mën ak luñ mënut war nañ ko cay def. nit ñu baax ñi day bu weeru koor masaana ñëw même seen majalisia yéen daan jàngalee xam-xam dañ koy laf seen yitte yépp jàngale alquran la ak leeral alquran mboolem fànni xam-xam yépp dañ koy teg
ngir xam ne weer wii mooy weer alquranul karim. kon ñu ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp ci weer wii ñu góorgóorlu ci ku nekk sa kem kàttan loo mën ci alquran nga liggéey ci, waaye loo mën ci dimbale koo xam ne aajo woon it lu am solo la nga tër programme boo xam ne da nga naan man de insha allah bu weer koor ñëwee képp ku ma mën a jàppale ku néew doole wala ma dogal la ci weer koor. loolu lépp ay yiw la yoo xam ne du jeex, yooyu yëpp mënees na koo waajalee weeru koor. di ñaan suñu borom nag mu musal na ci ñi nga xam ne weeru koor day mel ni ab yen bu diis a diis mel ni rek gan goo xam ne daf laa ñëwal te bëggoo ci gan gi dara ñooñu day mbokk yi laa sàkk ci ne ñoom xamuñu weeru koor, xamuñu ab dayoom, waaye musuñu it neexaayu jaamu yàlla ak koor xamuñ ko, wala suñu borom moo leen nëmmalut aw yiw. waaye ñi xam weeru koor dëgg day buñ sañoon weeru koor day nekk am atum yàlla moo xam ne suñu borom daf lañu defal tawfiq ñu koy woor. barakallahu lana wa lakum fi alquran almubin. nasalu allah an yahdiyana ila tariqihi almustaqim wa balagana ramadana wa sallimna ilayhi واجعلنا ممن ربح فيه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكملا كل ما ننحو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله، والطف بنا وقونا وكلنا، وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أسبل سطوري، أصلح أموري، كفر قيوري بلا جداه، يا من أجاب من استجاب أبلي هجابا في سنداه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.